أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد الكور مديم بيري في الأنبياء billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonenteem bu tedd ba di sant suñu yaakaar Seyxul Xaddim waaye di sant sunu jàmbaar ja maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina di nuyu bu baax it ak a ñaanal Sëriñ Muntaxa sama borom yàggal ko loolu te wéral ko noonu it lañ koy ñaanale it bu baax jàmbaaram di Sëriñ Amdi Xadi Fall sama borom wéral ko te yàggal ko lool ak mboolem kilifa yëpp nag. xam ngeen ne tey jii nag ci samedi bi ñoo ngi fii ci Héliport Touba Héliport ci liggéey bi nga xamee ne sëriñ bi joxoon na ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall muy yeesal fii nga xam ne tey mooy Héliport ba ñu xëyee ba léegi Baye Fall yi mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñu ngi fi waaye mboolem Cheikh si yi nga xam ne seen i maam ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu feggoog nag ñaari jàmbaar sëriñ Ibrahima Diaw Baye Fall xam ngeen ko. di jàmbaar lool waaye si Cheikh Fall Khadim du ñàkk kàddu yoo xam ne danañ ko indil mbokki taalibe yi mu jëm ci liggéey bi nga xamee ne Serigne Touba sant na ko jàmbaaram jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne lépp lu Serigne Touba bëgg rek Cheikh Ibrahima Fall mooy ki koy def kon Cheikh Ibrahima loo ñu mën a indil tey ci liggéey bu tedd bi. alhamdulilahi rabbil alamina asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu topp si réew mi ak si bitim réew dañuy jël suñuy kaddu rek di ko sos si kaddu yi nga xam ne Baye Cheikh Ndaw Laylan yëkkati na ko fii si Touba Héliport mel na comme ni mu ko waxee rek ñu ngi fii tey si Touba Héliport si ndigal lii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha bi ñu waaj a Kazu Rajab rek la ko joxoon sëñ Amdi Xadi jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko comme noonu mu ko waxee nag mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi waaye mboolem Cheikh yu yoon bi moom mi rek xam nañ Cheikh Sall ànd ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp liggéey bi waaye ñu fekkoo si Cheikh Fall Khadim yi nga xam ne day jàmbaar lool barki démb mu dem fële sa télévision Lamp Fall dafa émission bu yéeme bu àdduna bépp di bàyyi xel donc koy ñaanal baax suñu borom yàggal ko lool barki suñu mortaala mais Baye Cheikh Ndaw Laylan comme li nga laaj dañoo fàttali lu bëree bëri bu ñu nee Baye Fall tey sëriñ bi daf leen a jox ndigalal ñu yeesal Héliport lan moo tax ñu yeesal Héliport nan jël bi Cheikh Moudou Moussa di tàmbali liggéey ci saamu Cheikh jëfoon sa jëf lu rëy juróom-ñett téeméer nit jëm wala bi jëru taawam boole ko moom mu jëriñu liggéey bi muy Sëriñ Moudou Moussa loolu yéen ñu ko gën a ñun xam naa ne suñu Cheikh Fall Khadim dina si ñëw waaye tey jii bu ñu demee ba Cheikh Mouhamadou Mountakha woote waat liggéey jumaa ji ñu ne matériel bi nga xam ne la ñu war a liggéey jumaa ji fii la war a wàcc kon na ko njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi dem yeesalaat pour matériel ba wàcc fa kon xam na ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dañ ko war a ñaanal ndax li fi maamam bàyyi woon sosoon ko moom bi mu ñëwee da ko soxal ndax tey jii démb lañ ko Kazu Rajab ku ne xam na ne amoon nañ ngantal dallu waaye nag xam na ne yoon yi dallu amu fi moo tax bi mu xëyaatee nag murid yeeg Baye Fall yëpp tey boo leen xoolee dañ naan jaruñu si Kazu Rajab te boo xoolee ñëpp dañoo fanaanoo xool ba asamaan set tey ñu xëy ñëwaat fii te bu ñu waatoon suba feneen it dañuy daal di dem wuy ji loola kon xam naa ne daal liñ si gën a mën a leeral bokki taalibe yi mooy fii ñu taxaw mooy Héliport bi nga xam ne tey hélico tey bu yeboon matériel bu war a dem si jumaa ji fii la ko war a wàcc bu dee oto boo xam ne dafay yàpp lu war a dem si matériel jumaa ji si kër gi la koy wàcc mu mel ne dugg nañ si kër gi ba génn xam naa ne kon dañ lay bàyyee kàddu gi rek ak suñu Cheikh Fall Khadim mu indil ñu tuuti rek démb ndax la lu démb la rek mooy tey jii nga xam ne tey jii bu doon tey jii fii ak jumaa ja dañoo war a tàllalaat ab raay dafay mel ne dañ see daal di sóobuwaat kon loolu moo indi loolu tey lii kon dañuy wàcc kàddu yi foofu. jërëjëf sëñ Ibrahima ci kàddu yu am solo yi sëñ Cheikh waaw loo ñu mën a indil tey njàngat bi nga xam ne jàng nga ko ci liggéeyu Sëñ Touba bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko doon liggéeyal fii ci Touba Héliport. jërëjëf Ndaw jërëjëf wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ibn Cheikh Mouhamadou Bachir saa borom gën ko fee yàggal tam ànd ak wér ban naa lim naan ngir liggéey ko maam bi tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikhul Khadim maam ci lu kawe njortam noonu it lañ koy ñaanalee taalibi bu mag ba sëñ Amdi Xadi Fall mu Sërif Asan
di ñaan sunu borom yàggal ak dundam ba naa lim naa ngir liggéeyal ko maamam di tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall mu am ci lu kawe njortam di santaat yàlla bu baax ci teewal gim ñu teewal ci liggéey bi nga xamante ni ngeen ko waxee rek Cheikh Mouhamadul Mountakha jox na ndigal ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Amdi Khady Fall ngir mu yeesalal ko barab bi nga xam ni mooy Touba Héliport ngir wàccaayu liggéeyu jumaa ji nga xamante ni des koy yeesal ne ko sëñ bi jaw waxee rek nga xamante ni boo delloo démb nga xam ne baat bi da di baatu ndigal te ndigal di lépp ndax la sëñ Mbay Jaxate wax rek daan li tax man ma jaaxal samay kem dama demul woon ba ñuy dem te xëy jiitu leen daan ni dañoo jug ca njël man ma xëy toog di muñ ba gaalum ndigal ñëw ma war romb leen kon baatu ndigal boobu nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall moom la daan dund ci digganteem ak Serigne Touba moom la jàngal njaboot gi ba tey jii buum googu dogut nga xamante ni Baye Fall saa su nekk rek ñu ci li Serigne Touba bëgg rek ngir mu am ndax wax na ko léegi ci liggéeyu Ibrahima bi nga xamante ni sëñ Modou Moussa taxawu na ko ngir liggéeyu jumaa ji nga xamante ni moom lañ bëgg a yeesalaat Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ak dundam ba lii mu am yéene def ko ci jumaa yi maam ji mu am ci lu kawe njort ndax boo demee ci téere Serigne Modou Abdoulahi Fall Ndar biñ naan waxtaanu murid Sadiq Serigne Fallou Ndiaye nettali na ko nee na maam Cheikh Ibrahima Fall mos naa woo mag ñi ñëw mu ni yéen ñi ma woo ngeen jëm ci liggéeyal Serigne Touba bee ma di leen liggéeyloo daan ni Serigne bi dafa wax ni ku am taalibe yabal ko ca nee na bu dikkee sa Serigne la nee na ku am soxna nee na yabal ko ca bu dikkee di sa borom kër nee na ku am sab jaam sa yabal ko bu dikkee di sa sang daan ni liggéey bi dara attanu ko lu dul saxaar moo tax ma di ko liggéeylu daan ni mën naa koo def loo ñu bari daan ni lu yàlla bind su ma la ko waxee nga def ko moo tax ni ko sëñ bi waxee mu yabal juróom-benn téeméeri nit nee tubaab bu ñuy wax Sarsang Pirwaya moo toppoon sëñ Abdoulaye Fall Ndar ndax sëñ Abdoulaye Fall Ndar moo jiitaloon mbooloo ba ak beneen tubaab bu ñuy wax Mujta Mbooro nee na ñoo ko tàmbali waxtu tàkkusaan léegi Serigne Fallou Ndiaye Ndia nee na mën na koo waat nee na moo ko fekkee kon liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal ngir yeesal jumaa ji njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi Serigne Touba joxe ndigal ngir ñu yeesal barab bi nga xamante ni matériel la ñuy liggéey fii la war a wàcca kon noonu loo xoolee boo delloo cosaan rek li sëñ Omar Kane balay sa naan loo bëgg a xam te laajte woo cosaanam boo sàgganee ñu wan la ab safaanam kon nag loo xoolee cosaan rek xam ni loolu lu mën a nekk la fi may daanalee nag mooy kàddu goo xamante ni dañ koo jëlee sunu waaju sëñ Madické Badiane loo xamante ni Cheikh Ibrahima Fall moo ko wax sëñ Yaaram Mbay nee na daa am bis maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw ci daara ji daal di waxtaan ak sëñ Yaaram Mbay ni ko Yaaram mu ni Fall mu ne ko njaboot gi baa ñu ngi xëyee ko gont mu ne ko waawa Fall mu ni Yaaram mu ni Fall mu ne ko ku nangoo xëy nangoo gont bu mus jotee rek nga mus kon njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi la Serigne Touba di séddale ëllëg kenn du leen ci ëppale ndax ñoom la Baye Ibrahima Thiam waxoon rek daan ne Cheikh Ibrahima Fall wax ko ni ko Ibrahima sëñ Bamba lu mu bëgg rek mën naa am kon nag baatum digal bi nga xamante ni Serigne Touba digle na ko njabootug Cheikh Ibrahima Fall gi jot nañ ñi def nañ ñu ko Serigne bi bëggee kon nag ñu ngi taaxiru mu mel ni liggéey bi mat na ay finition rek ci des nañ xaar ndigal bi sëñ bi yeewee su ko defee rek ñu jàll ci leen di ñaan suñu borom sëñ Amdi Khady Fall mi nga xamante ni moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall mboolem lim naar ngir liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Seck ñëpp rek ñu ànd ko ba lépp lu sëriñ bi bëgg rek ñu am ko kon nag ñu ngi tudd bu baax di jégalu kon foofu rek la ñuy wàcce kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh tubaarkalla kon jërë ngeen jëf liggéey baa ngi noonu muy liggéey bu kawe bañ xëyee ba léegi waa kër maam Cheikh ñi ngi fi ñu feggoo woon ak suñu Serigne Ibrahima Diaw di jàmbaar dégg ngeen kàddu yi suñu Cheikh Fall Khadim muy kàddu yi soññee jëmoon ci mboolem talibé yëpp nag ni ko waykat ba waxee rek kuy wut moom doo wuute na ngay wuy ji ab woote dogal sa yitte wuy ji woote bi yàlla balaa yittee dog ngay wuy ji yàlla kon jaa ngeen jëf waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall kon lii lañ leen indiloon tey jii fii nga xam ne mooy ci héliport Touba Héliport ci liggéeyu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء